asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeurs yi ñu bokk. mu mel na dégg ngeen ñu ni dañoo jàpp Babacar Niang mi nga xam ne moo jiite SAMI jàpp ndax su fekkoon ne dañu ko woo jox ko convocation ak fu mu mën a nekk ci Sénégal yaakaar naa ne Babacar Niang moom du koy daw di génn réew mi kon la jaadu woon te jekk te rafet mooy ñu yónnee ko convocation su ko fekkee mu nekk ci ay yitteem mu xamle su fekkee ne lu mënta nekk la moom de toute façon am na yeneeni feem yu bokkut ak ñu koy jëli di ko arrêté ji ca dëkk bu ñuy wax Médina njaat be ca suma juumul ci booru Fuuta la gu sori ga loolu nag mbokk yi li tax ñu wër ci wax mooy dafa mel na acharnement mooy singli ay nit ñoo xam ne ñii dañoo jàpp ne ñooñu dañoo jege opposition loolu la nuru ndax def nañ ko bërki démb Omar Diagne encore defati ak Abdou Karim Gueye ñoom de nee ñu convoqué nañ leen te pourtant su fekkee ne ay wax ak jëf yoo xam ne yii yu méngoowul ak république seeni nit a ngi koy wax bés bu nekk ci télévision bi bés bu nekk ci réseaux sociaux yi ñu ngi dégg ak a gis ay nit ñoo xam ne ñi ci ñoom la ñu bokk ñuy wax ay loxoor ak gilaawaali te dara fekku leen ci kon lii ku ne du acharnement ku ne du terrorisme d'état da ngay wax lu la neex wax dëgg yàlla lii man ca Néron ak Caligula rek laa ko gëj a déggee Néron ak Caligula empire de Rome nga xam ne ay empereur la ñu woon yoo xam ni yu soxor yu ñaawi jëfin ku leen neex rey ku leen neex tëj ku leen neex sànk lool fa la loolu daan xewee ginnaaw ba defe naa ne néew na loo déggati ñu ne buur bu mel noonu lii nag daf leen di rendre impopulaire maanaam da leen di siiwal bu bon bu ñaaw boo xam ne bii da ngeen di gën a génnee xolu nit ñi ci yéen parce que ñi ngeen di jàpp di tëj ak di leen buntu xataal dañoo ami mbokk ami xarit ami soppe am di jàmm am ginnaaw goo xam ne gi ñooñu li fekk yéen gi continuer di jëflanteeg ñoom noonoo gi nit ñi di noonoo gi yéen dafay gën di yaatu kon bu dee stratégie la du bu baax su fekkee ne da ngeen koy liggéeyal Macky Sall yéen a ngi yàqal Macky Sall loolu moom lu wér cëng la su dee moom i tamit moo ne xumm ci ruqam ñu koy defal loolu muy màtt baaraamam na xam ne li muy def mi ngi gasal boppam pax bu ko defee bokk yi ñu ngi koy ñaawlu nag parce que nag du caageenu ñu woo ko jëli ko man loolu du sama problème citoyen bu ne yoon sañ na laa woo laaj la ni la nangam ji loo ci xam rawatina nag koo xam ne kii dañu ne spécialiste la ñu ne déete waaye ñu ne ci fi nga xam ne fii fa nga yilif fa la ñu dugaloon benn opposant ñu ne kon dañu wax ne dañ ko empoisonné wër nañ la woo laaj la ne la ndax dëgg yow diagnostic li nga xam ne moom ngeen gis empoisonnement la ndax dañ ko xëpp loolu ñu wax ne dañ ko xëpp ndax poson la woon lan moo ci am loolu wax dëgg yàlla wër nañ la woo laaj la ko mais su fekkee ne nag du violé ba tey tamit secret médicalu nit ki bañ a àgg fenn fi waaye ndax li nga xamee ni moom la yoon sañ a laaj procureur am na droit xëy na su ma juumul ci wàllu yoon réquisitionné ni na ngeen ma wax lan mooy résultat bi est-ce que lu jëm ci loolu laa wax lu jëm ci loolu est-ce que empoisonnement am na ban produit ngeen gis bi ngeen ko defalee analyse loolu moom mënul ñàkk su dëgg dee dëgg looloo mën a nekk waaye nag façon bii ñu jëlee ji Babacar Niang singli ko topp ko di ko dàqi ay kii yooyu dafa ñaaw yooyu ay terreur la ay façon terreur la baaxul bu ko defee nag ngeen deltu ginnaaw dana baax balay gën a sori parce que mbir yaa ngi bëgg a ëpp nag ku ne miix ngeen jàpp yóbbu tëj ko tëj waaw nag nit ñi ne nag da ngeen di def lu dul yoon bu ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.